waaw mais après émission beeg avant yëpp dama doon toog nii ñuy wax ma ne leen gis na Sénégal 2 ans laa leen wax ma téye nii sama loxo parce que dama ko maîtriser. yow da nga xam sénégalais yi la. du ke waaw munoo dëkk si dëkk ba am si juróom xam nga 29 ans yow nga am problème pour xam waa dëkk bi loolu bu yeboo nga xoolaat sa bopp. maanaam dafa intelligence bi def. di fa lekk di fa añ di fa reer nit yi di fa dëkk di fa lekk comme yow di jaar fi ngay jaar di def li ngay def yow munoo xam nit yooyu noonu bu yeboo nga tuxu. Il y en a qui n'ont pas le sens de l'observation aussi. exactement moo tax ma ne il faut ñu tuxu wala ñu xool leneen. comme si ceeb cere dolli ñeex cap ni góor gi jeen vol si jet wala dox si géej. dikkal ma si loolu. comme roof si ceeb. cere comme roof ci ceeb di comme roof ci ceeb. waaw cere dolli ñeex cap ni góor gi jeen vol si jet wala dox si géej yokk job di denc yaa ngi may dégg nee nañu waxuma dara nag. ceeb roof ñeex cere. góor gi ceen góor gi jeen cap. vol jet dox ci géej. maanaam dox vol si jet rek wala dox si kaw ndox. waaw force. waxoo dara. waxuma dara. waxoo fa dara. comme roof si ceeb cere dolli ñeex cap ni góor gi jeen vol si jet wala dox si géej yokk job di denc yu bon di xeet ba mu ni clair ci sa xol bu wow ni xeer même booy dee bul foog ni jeex na may bés bi la god di yee waxuma fa dara. maanaam da ngay wan Dip moo nekk nii. non non déedéet attends ni ñu leeral ndax wax naa dara wala waxuma dara. waaw wax nga dara mais li nga wax laay jéem a comprendre maanaam Dip moo nekk nii si je comprends bien. je me présente damay dugg si son bi dama nekk di dugg si son bi. annoncé la ne la même booy dee bul foog ni jeex na. vol nucléaire ci sa xol boobu si géej maanaam dañu ñëw pour def ko. by force. waaw dañ ko war a def roof si ceeb cere dolli ñeex moom la moom moo koy neexal mais comme que ku bëgg a dégg moom dina dégg. yokku job di denc yu bon di xeet ba mu ni clair ci sa xol bu wow ni xeer même booy deebul foog ni jeex na may bés bi la god di yee. investir ci fen amoo sax bénéfice du doute. wax naa ça veut dire quoi. wax naa investir ci fen te amoo sax bénéfice du doute des fois. bénéfice fen doute déjà. punchline bi nag rafet na. ñaari parties yooyu taxaw nañ léegi investir ci fen amoo sax bénéfice du doute mooy nga jël sa doole bi yëpp def ko ci fen te nit yi duñ sax toog di dute naan lu muy wax dëgg loolu du dëgg tellement que da nga mun fen waxuma dara. loolu kan moo koy def. su fekkee man non dama lay laaj nga wax naa wala waxuma parce que loolu tam. xam naa ni wax nga dara. waxuma rek. non wax nga dara non wax nga mais kan moo def loolu. kan moo investir ci fen te amul sax bénéfice du doute. bëri na c'est pas kenn moo ko war a wax mais bëri na en plus rap la rek da ngay def ay affaire ay figures yu rafet après nga avancé mais am na ñu koy def bëri na am na ñu koy def te investir nañ mais amuñu ci loolu tamit parce que fu ñu waxee dañu naan kii dee fen. nan la nit di investir ci fen. investir ci fen maanaam da ngay fen pour yàqal nit wala fen pour nit yi xoolee nit ki benn kanam bi wala fen pour discréditer nit ki. léegi après léegi bu fekkee da ngay def loolu noonu investir nga ci léegi amoo ci dara. investir nga ci temps. sa temps sa doole sa lépp sa imagination parce que fen moom yenn saa yi da nga koy créer wala nga sos léegi nag bu fekkee def nga loolu ba pare amoo ci dara mooy waaw amoo sa bénéfice du doute. moo nit ñi gëmuñ la xalaatuñ la. parce que nit yi bu ñu demee ba xam ne yow da nga tàmm fen duñu la gëmati. là tu parles au rappeur. waaw ñëpp. ñëpp maa ngi sama jeet maa ngi bëri naa ay du rappeur kese man je suis pas là wala samay rival du ñu ay rappeur kese bien vrai que nag nekkuma fi di ut ay nit yu may nekkal en concurrence wala di xeex ak ñoom non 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 li may ut mooy ni may def ba avancer mais si yoon bi dafa bëri ku lay jéem a kale wala koo xamante da ngeen di nekk ci benn affaire stratégie et cetera ci domaine yëpp nag. weesoo ci musique da ngay am ay nit yoo xam da ngay liggéey di sekk yu bëri comme Pape Sidi sekk nañ ñaata yoon lañ def émission yenn saa ñu sekk ay affaire yenn saa nga woo ma conseiller ma yenn saa ma gis benn affaire wax la contraire bi mën na nekk. man Pape Sidi animateur laa xaama xool nu may wàccee booy bi xam nga man Dip dama am tour léegi du ma dem si Pape Sidi et cetera comprendre nga. ay affaire yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci biir musique bi donc forcément di nga am ay nit yoo xamante ne doo leen déggoo. te dinañ la jéem a wàccee ci moyen bi wala beneen bi. Il y a beaucoup de gens qui interviennent sur ton chemin. te ñooñu ñoom ngay jéem a. mais mënul ñàkk waaw. bëri ngay jéem a léebu waaleew noonu. parce que man tam du ma leen may dara. yow da nga leen di yow doo bàyyi mu set. dama leen di wan ni que maa ngi avancé dama leen wan ni que nekkuma di nelaw dama leen wan ni que tamit dañuy nax seen bopp rek. parce que ce succès dina am ñu mu neex. waaye dina am ñoo xam ne daf leen di changer. bëri na amp gars yi. na doon 50 cents sam benn sa fils du ju
dip moo la mun du gàcce c'est comme ku Messi di duut maa ngi si trône bi ak ñoom Messi jël sama Pepsi di góor duma segg ci kaar ma la sa sëri di xaar ma tax sa sëri di taas carrière bi mënoo ko saltal ni nga mel ni sa chemise su paas sëgg di gaz jóg la série bi jaar fële jël sëri li kaas sam cachet sañuñ ko dagg ni bin bin ci sa ndigu maana mani bi teew xaalis ma gagné guerre bi duma reyante comme militaire. Là, tu parles de Mani. Mais bien avant, tu as utilisé quelques figures de style pour parler de tout ce que tu venais de dire, mais donc répéter sur d'autres formes. C'est-à-dire, ni ngay arto nit ñi, ni nga leen di waxee seen faire ci sa ndiguma, tassel chemise bi, carrière bi, comme c'est chemise ou pas. Donc, tu as utilisé les choses les plus sacrées chez une personne pour lui dire qu'il y a aussi level boobu nga nekk. Mais en même temps, j'ai constaté que tu as parlé de xaalis, na mani bi teew. bon pas forcément sacré mais loo xam ne doo ko ñemee bul ko jéem a sax laal. C'est sacré. waaw mais oui c'est sacré les parents mais peut-être je veux pas dire que par exemple sa chemise papa dafa sacré wala affaire yooyu xam nga mais dama ko bëgg a expliquer nii par exemple bul jéem a laal loolu quoi du loo war a laal quoi waaw mu nekk lu sacré ou pas mais bu ko laal waaw. laal moom nañ ko bàyyi affaire bul jéem a sax jéem a egg foofu noonu après lu may wax si xaalis bi côté boobu ngay laajte. maanaam. da gars yi fay wala. waaw na mën bi teew parce que wax dëgg yàlla gars yi dañu yàgg étiqueté ay comme ay xale quoi dañu yàgg jàppee comme ay booy. par exemple ñu nekk si net bi ku nekk saaga moromam ku nekk def son xam nga gars yi di coow de gauche à droite non loolu avancé loowul kenn man tam la mooy avancé loo lii xaalis. xaalis bi dafa war a ñëw waaw moo tax ma ne na mën bi teew xaalis mooy gagné guerre bi du ma reyante comme militaire. xaalis mooy gagné guerre parce que lii xaalis moo ko fi teg. parce que da nga wax ne pour concurrencer ak Dip il faut nga yor Mani. bien sûr. parce que yow da nga yor Mani. mais dama koy prouver chaque jour c'est pas que dama yor Mani mais dama ko liggéey. Fuck number one. le fait que gars yi di dugal seen gel yi di dugal sa ay son di si snap si story privé yow da nga koy bàkkoo. non c'est pas que damay bàkkoo loolu. da nga koy bàkkoo wax nga ko. ay kii la rap la rek. rap la mais da nga koy bàkkoo. ngay bañ Dip di ko xeet sa gel di ko def snap ngay gis affaire yooyu du neex gars yi. waaw loolu neexul mais bu yemoon si ay gel garaawul. mais da ngay dem sa gàlle mère bi bu dul père bi paa bi. mère bi duñ la déglu wala sa rakk wala sa mag wala loolu mënul ñàkk. wala paa yi duñ la déglu booy duñ non kër goo dem moom maa ngi fa moom loolu moom leer na quoi. lu ma siy waat pour lan. Fuck number two. waaw foog yi ngay foog nii moom lan la. yaa ngi li may fay. kan moo job son bi beat bi dafa kii quoi. Sadik moo ko job. Sadik moo job lii. yeah. percu yu ay lu ngeen tëgg la vrai. non moom moo ko def. moom moo ko tëgg. waaw. très bien en tout cas c'est génnul quoi mu ngi yaa ngi dawal yaa ngi rap. gars yi duñ ne waaye dafa dénaturer musique bi xëy na bon peut-être on peut tout attendre de nos jours. ma jug bañ a jug. am na yoo xam ne man rek ma si instant yi foofu laa tolloo fet par exemple ay dafa def nii est-ce que wax ndox fa dara gars yi duñ ko laajte. ñoom seen yoon nekkuñ. non. de toute façon na génn na rek. neex wala mu jàll wala na feccaabul et cetera mais bu dee Dip moom il faut que léegi gars yi commencé xool mais loolu c'est bien. musiba naaru laay gëm sama ñaaru yaay lëmbe Dakaaru njaay musuma xaat bi bañu ma jeng ngeen ma daanu waay aka ma gaaw si gaay maay sa musiba naaru laay every day mais nag bañ a xaat deedu jéem soxla ma tuub pour def ko benn bu mën a takk plus de 5 jeeg. boo dégguma dara si li nga wax fii waxaatal ma baamtul ma. every day may def bañ a xaar ndax dee du jéem. ndax dee du jéem. waaw may def day ñëw rek nga dee. waaw man may def bañ a xaar parce que dee du jéem. soxla ma tuub pour def ko benn bu mën a takk plus de 5 jeeg. benn buum. waaw mën na takk plus de 5 jeeg. ça veut dire. soxla ma tuub pour def ko benn bu mën a takk plus de 5 jeeg. waaw soxla woo tuub pour am ay soxna yu bëri yow kon si ñëwoo monogame. si mais soxla ma tuub pour am 5 jeeg. Cécilia Bouzel dañuy waxtaan. du xew sax. du kon lii pour rab la rek. waaw pour rab la waaw. moo takk yeneen 4. non mais li may wax ñi ko am dégg-dégg dégg nañ ko. yéegi ñun ñi amul dégg-dégg nag. ñi wuti dégg-dégg. wax ju yegg dof moo ko moom dof yi nag ñun dof yi. non dof yi moom ñun dañu bëri Sénégal de. mënuma si ñoom dara. soxla ma tuub pour def ko benn bu mën a takk plus de 5 jeeg. benn buum. dëgg la. mais Dip yaa ngi wax lu cagare fi mu ne nii. bon mais bon xale yi nekkul xale yi kese ñooy déglu mais y' a rien de caga takk 5 jeeg lu si kii. mais buum bi. non benn buum waaw buum
doo dégg sax ñu naan yow amul dégg-dégg ma xóotal sama dégg-dégg. ñu naan buumu sëy sax dañ koy wax buumu sëy. waaw mais buum benn buum dañ koy wax. waaw mais benn buum am na tam buum kii policier ku bëgg a dégg daal dina dégg. ku bëgg a dégg. baax na ku mu mën a dégg aussi. baax na loolu moo tax ñu ñëw ne la waxoo fi dara parce que nous on ne comprend pas. façon wax dëgg yàlla man wax dara sa indiwuma fi. waaw baax na. man Bamba fu tëbb dem ba nekk président fu surtout esclave de la rey gi chaîne toj lu bon ba mu jeg sa bien ni ko wax si skin care Michael Jackson. loolu. gedd gratte-ciel dëkki Barack Obama fu Trump dem ba nekk président. gedd gratte-ciel dëkk Barack Obama. Barack Obama. Barack Obama. Barack Obama. waaw. nga gedd gratte-ciel. dem dëkki Barack Obama. lu bëgg wax foofu. waaw loolu leer na gedd gratte-ciel dëkki Barack Obama fu Trump dem ba nekk président fu surtout esclave di la rey ngir chaîne toj sa lu bon ba mu jéeg sa bien gedd gratte-ciel dëkki Barack Obama maanaam gedd nekkul soxlawuñu par exemple àdduna bi par exemple li si nekk actuellement comme par exemple li ñuy jaay quoi mais peut-être li gën a nekk vrai quoi gedd gratte-ciel dem dëkki Barack Obama fu Trump dem ba nekk président fu Trump dem ba nekk président foofu gedd nañ gratte-ciel parce que foofu la gratte-ciel ëppee. xam nga dem dëkki Barack Obama maanaam dëkki foo xam ne moo gën a wóor pour ñun suñu suba quoi. maanaam côté spirituel moo tax may wax. dëkk fi Bamba ne. dëkk Barack Obama Bamba ñëpp xam nañ kan mooy. Cheikh Ahmadou Bamba waaw. léegi après ma ne fu surtout esclave di la rey ngir chaîne fu surtout esclave di la rey ngir chaîne esclave dañ leen doon takkee ay chaîne mais tey esclave surtout esclave mën na rey moromam pour chaîne bu mu takk. chaîne en or wala. chaîne en diamant affaire yooyu comme genre ñoom ni ñuy dundee quoi. le bien matériel prime surtout. nekkul damay rêver nekk feneen par la force quoi par exemple li ñuy jaay wala li ñuy rêver loo nekkuma si rêve boobu noonu carrément à 100%. maa ngi sama yoonu bopp quoi. yaa ngi comprendre après ma ne fu sosi lu bon ba mu jég sa bien après si laa ne ni nga ëppoon njëriñ skincare u Michael Jackson ci cimetière da ngay gunge rek ni frère u Michael Scofield ci biir jeel. skincare u Michael Jackson moom mooy produit dépigmentation bu Michael Jackson defoon pour jib bi mu amoon. amul njëriñ si kaw si biir suuf quoi. waaw amul njëriñ comme ni frère u Michael Scofield ñàkkee njëriñ. day gunge quoi waaw da doon gunge rek du si dara. For real, Dip, des fois je te comprends pas. Tu es tellement mitigé, je sais pas si je dois t'appeler comme ça, de quelqu'un de paradoxal en même temps. Parce que tout à l'heure, pour le premier couplet, tu m'as parlé de Khalis, il faut que nous fassions money, il faut que nous gagnions Sénégal, il faut que nous concurrencer le monde entier. Bon, ça c'est des trucs immatériels, ça c'est des trucs matériels. Concurrencer le monde entier, ça veut pas dire que da ngay jaay sa leer wala jaay sa culture wala jaay sa li nga am lu précieux pour def li gars yi di def par la force. Non. Après deuxième partie nga wax ma gratte-ciel wax ma dërk bu bu Trump nekk Barack Obama moom mooy ci terre de Serigne Touba on peut l'appeler comme ça. Tu me parles de njëriñu xeesalu Michael Jackson ni mu ñàkkee ci biir. mais bul dégg xeesal bi kese wala nga dégg gunge bi kese non. non mais da ngay spirituel laa bëgg a wax. waaw spiritualité su nekkee si yow mënoo ko bañ a génnee déglul Gaston même ego trip noo def mu wax si lu spirituel. ñoom ñoo fi def baatin ego trip. parce que spiritualité mënul dañ si moom parce que il est spirituel. loolu nag du ma ne mu ngi si man mais dañul si man waaw parce que su ma ne bëgguma ne mu ngi si man comme si damay tàgg sama bopp mais xam naa ni am naa côté boobu quoi si man. xam naa ni yow waroon nga fi nekk prêtre. mais malheureusement da nga cóolle. waaw cóolle mu jow mun nekk prêtre ñu dem continuer wooy parce que temps bi léegi mu jeex ah. ci cimetière da ngay gunge rek ni frère Michael Scofield ci biir nga cóolle. pare mën nangu ni coow lu jëkkee ku xam képp kuy rap wolof xam nga nombre rappeur bi di fay teg sama nafsu si biir. yow da nga fay rappeur. bëri na ñëpp laa fay. jox xaalis wala. non dama leen fay dama leen bett fay leen ñoom ñëpp. maanaam existé tuñ. waaw man maa existé. yaa leen yóbbu à la retraite. bon pour ego trip d'accord mais am na ñu existé am na ñuy kii mais man maa gën a existé quoi. maa leen gën. Si vous cherchez un con, vraiment, venez le prendre. Si vous voulez... Non, mais sérieusement, loolu moo am man maa leen gën a existé quoi. waaw yow xam nga yow yaa gën a existé sa domaine.
man sama domaine maa ngi existé nañ wax dëgg. non mais le con man maa leen gën a mais existé. dégg nga bon bàyyi woon non mais ni nga ko waxee moo reetaan. moo am ku xam nombre gars yi fi nekk di rap am nombre ji ñi. mais tu as été ba Cabana Club ba fi ñu doon wax léegi non avant Cissesse ba Adrien Senghor ba Sorano ba Ibamar j'ai été là j'ai vu muy nekk dabb daaxi ay findi fer yu ñuy collé ci dàll pour mun cee dox. donc je me suis dit que Dip il a eu de l'avance par rapport aux autres parce que dafa ñeme joindre sa parole à l'acte da ngay woo ñi la gëm sa communauté ñu lay fekk ci ay événements yu grandiose plus muy gën a ngand di inimaginable nga ci ñeme investir. Moi je me dis le gosse il a soit c'est un génie soit il est tellement fou et alhamdoulilah ça a réussi heureusement pour le moment. xëy na bon yow ni nga fayee gars yi booy dinañ ñëw fayee la noonu incha allah. waaw peut-être xaw ma. dañ lay fay nag. waaw mun nañ ma fay. say mag say bon d'accord amul problème mais. xam nga loolu noonu su ma toogee sax di ko wax day mel ni man maa xam luy am suba mais li ma xam ak ni may xalaatee ak ni may liggéeyee xam naa bu baax ni xoolum sama xel defuma ko si ay booy bu mu mën a fay defuma ko foofu. rab bi fu dëmm dëgg la kan moo sañ a wax ni que pak bugul biggi seen ngeen bi ko buuru lëmba la moo tax ma lay yokkal ay tàmm ci bit bi sagal la yàgg solal màgg si bi dagg bu ma. hip hop yëfu dëmm dëgg la kan moo mën a. pak bugul biggi. pak dafa bëggoon biggi. waaw ay xarit lañu woon. mais finalement dañu mujjee clash. yëfu dëmm si boppam. yow xam nga si dara yaa ngi si hip hop bi clash yi nekk yemul si rappeurs yi kese donc voilà ñun peut-être bañante wuñu mais hip hop moo demee noonu da ngay dox di gis ay affaires yoo man su ma doon toog di expliquer yenn relation yi ma amoon si hip hop yow da ngay ne déedéet da ngay ne non loolu mënul nekk yi nit yi xam ak ñun xamul da ngay gis ay affaires yu doy waar da nga naan mais lii nit yi la wala musique bi ñuy def la. parce que yow après da lay dépassé quoi moo tax ma ne rab yi fu dëmm dëgg la kan moo sañu wax ni que pak bugul bigi parce que ñoom bu ñu demee ba ay nit ba reyante dugg si biir ñu rey kii rey kële ci ay rivalité ay West Coast ak xaw ma East Coast ak yooyu donc ça veut dire que rap moo nekk yi fu dëmm si boppam. man de source sûre je sais que beaucoup de gens parmi vous ku si nekk damay waxtaan ak yow en aparté musuma ñëw di la wax diw nee na dara si yow musuma dem si keneen ne ko diw nee na dara si moom parce que je ne suis pas comme ça je suis limpide avec ku si nekk relation li ma seex ak yow loolu la ñuy def professionnellement amicalement on s'en arrête là mais j'en suis sûr et je le dis aujourd'hui en exclusivité rappeurs yu ci bëri dañuy clashante mais boo wéeteeg ñoom dañuy jàppante kaañ à commencer par yow jàpp nga ay kaañ ay rappeurs yoo xam ne yéen a ngi nekk en digg pandémie Covid-19 non mais ay kaañ ay déconnance la mais après boo demee ci internet bi da nga gis public bi jëlee ko benn fugg saagante yi waxante yu ñaaw yi après loolu aussi daf leen di influencer yéen. vous êtes des fois seen public daf leen di jàpp takk leen. parfois ñu seen public daf leen di jàpp takk leen jàmm. public bi non. public bi bon man jàpp ma ci public man bokkuma ci ki public bi di jàpp quoi. mais des fois dañ lay merlo. non sama public non xanaa nit. pas ce public. waaw ni sa public di demee di xuloo public bu ñeneen. noonu la public bu ñeneen ñëw di la wax ay wax yoo xam ne. waaw loolu moom waaw miin naa ko tamit quoi. loolu miin naa ko xam nga nit koo xamante ni par exemple bokk si day déglu kese bu ñuy wax la dara garaawul. mais par exemple comme ñun ñi en tant qu'artiste parfois ñun ñooy dépassé léegi nag ku bëgg a dépassé dépassé ku bëgg a dépassé dépassé ak bees papam dafa gaañu yaayam dafa gaañu mais dañuy wax di naan ay papam ak yaayam mais pourquoi dañu waxante dëgg. bii boobu affaire u dëmm la. mais da ko weesu sax di ko wax ni sans prêter attention ni yow kii ngay waxal ni ay famille dundatuñ dañu waxante dëgg tamit quoi léegi nag ku bëgg saaga ku la neex saagal defal lu la neex loolu yow la concerné mais franchement man am na yoo xam ne du ma ci dugg quoi waaw. waaw mais rus naa sax. gàcce dagg seen stream yi sama kumpa nekkul bug su ma rapport yu publié gul seen stream yi ay góor du vide place su gettu bay du. sama kumpa nekkul books. books bu seen waaw mais rapport yu publié gul seen stream yi. mais rappeurs yi ñu ngi préparé seen waaj. ñu ngi waajal non waajal mooy lan. ñu ngi préparé ñu ngi job. man su ma la nee maay waaj a dem maax nag. yow 2 ans nga job sa mixtape bi la feeñal. ñoo ngi kii génne nga. 2 ans nga job sa mixtape bi la feeñal di waajal. sama mixtape mu ngi si plateforme yi. ñaata la kenn ku nekk def si streaming mun nga ko xam. waaw xam naa waaw ñoom xam nañ ko nañ ko publier booy mënuñu ko xam booy nekk si internet bi nañ publier. ku nekk léegi da nga bëgg Dip da ngay lancer défi yeneen rappeurs. bu baax sax. lancer waxal. nañ publier seen streaming lii leer na Sénégal tam luñ bëgg. lii nekk na nga publier li nga am si plateforme. mais ku nekk ngi wax léegi xam nga rappeur lan lañ xawal léegi non man defuma rap pour ay vues wala ay xawma la mais dafa rap nga jox ko sa waa ko ñu déglu bu ko dugal si plateforme yi wala defuma rap non damay def rap bu dëgër bi rap bu kii ñun rap bu dëgër bi dañ koy def
rab bu lépp la ñuy def bu ñu kenn sonal xam nga léegi lan moo am coow li bëri na gars yi ngi warante ay saaga ndey fi loolu jaru ko xam nga lan moo kii lan nga def wane ko ñu gis. nañu xool que les chiffres parlent. voilà kese amul benn problème li si des yëpp garaawul. le défi de Dip c'est ça ku nekk na nga wane la. loolu la mës a nekk avant man may am tur bi wala avant man may am chiffres yi nii dama nekkoon si benn optique gu damay ñëw pour def ay chiffres yu raw yi. avancé bu dijji tànk rek ñu dem dee bi kese moom tax a tëddi ni rose ci sa tànk kese ñoo bëgg coow ni iti fata bella den na doof du sikki sàkk lim fi def góor du mës a ànd ak ñi di fen par force king bi man la tëddu deñ. loolu moom xam nañ ki ngay waxal. king bi kan la. ki laa waxal si king bi kan la. mais ba mu kat ne da lay nekk kañ la. yow kan mooy king bi. mais man ba mu kat da lay nekk. king bi kañ la. king bi ko la. king bi ku mu neex. yéen ñaar da ngeen a soof. wa laal taake mooy sama king de. yéen ñaar da ngeen a soof. tubaab mooy sama king. yéen ñaar da ngeen a soof. king bi sax léegi. king bi maxu poobar la pour mu jeex. yow be king bi man la. king bi man la bi nga koy wax ñëpp xam nañu. yow animateur yi ka mooy king bi yow. king bi kii la Lamay Sène. Lamay sunu king. da nga bëgg jaxase ak Lamay mais Lamay mooy king bi ko. Lamay mooy king bi yow king bi kan la. king ban fii si rab bi. laal taake. ayoo king bi kan la waaw. yow dégg nga yéen ñaar c'est que man classe bi ma gën a def reetaan ci àdduna moom mooy classe bi waruloon mës a am si àdduna bi mais ñoom ñaar dañu soof samay copains lañ mais bon peut-être avec le temps ça va venir non am na ay classe am na ay pic am na ay non maay king bi non ay pic la. mun na am ay pic et tout. mais ay clash yooyu moom pour man jaru ko quoi. sa copain AIDB. saa yi ma gisee nga rabal ma benn copain AIDB wala bàyyi nga déglu ko léegi. AIDB ndax bàyyi naa déglu la AIDB. comme AIDB. Baba Ndiaye king nga am. non déglu naa am na lu ma déglu waa am na lu ma déglu si son yi. nice na. son jel bi waa. nice na trop. tu voulais lui faire un petit message. non. Il a déjà fait le message le con. nee na Baba le message c'est bien jël bi nice na trop. ama man genre nan laa ko mën a expliquer. man laa quoi. genre Dip c'est Dip quoi. après man je force rien quoi. sama àdduna amul lu ma si forcer. sama boobu déglu naa ko. nice na léegi nag après quand ay def ay coucou yooyu neew ma si. ku la kukuloo. non yaa ma ne un mot comme un message. ah yow waaw mais yow xamoo dara message. non garaawul non. voilà on va terminer la vidéo là fi nga naawee bi 17 millions la naaw bi. dégg nga façon naaw bi ay 4 millions 500 la. yaa ngi li may fay bañ a juum musiba naaru laay dem sama ñaanu yaay dem na Dakaaru njaay di sama xaat bi bañu ma jeng melu ma daanu waay ak ma gaaw si gaay maay sa musiba naaru laay. C'est ici que s'achève cette émission. Merci de l'avoir regardé. Merci d'avoir été patient avec nous. Indulgent, 10 millions ou pas. En tout cas, aujourd'hui, on peut se dire que les chiffres parlent d'eux-mêmes. Dip Doundou Guiss vient de faire